ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Mamadou Lamine Diallo di ancien député biir assemblée nationale ginnaaw ba waa parquet bu pôle judiciaire et financier sàkko ci juge du 3e cabinet bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier ngir mu daal di ibbi akub enquête daal di koy jëmale ci Alioune Sall di rakk président Macky Sall nekk ancien maire bu Guédiawaye kookee yëkkati nay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel kii di Mamadou Lamine Diallo ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi kii di Alioune Sall président Macky Sall ci wàllu boppam ak Franck Timis dañ leen fee cité woon ci benn dossier bi ñu dippee dossier Petrotim bi nekk dossier bi nga xam ne moom moo nekkoon scandale du siècle ndax ne ci li ni mel 6 000 milliards lañ ci tuddoon que ne dañ koo daal di luubal te alal boobee alal la boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk nee nag ci li ni mel moom ci wàllu boppam ak kii di Abdoul Mbaye dañoo saisiroon doyen des juges bu fi nekkoon à l'époque te muy ndem si yàlla Samba Sall ngir kookee daal di ibbi akub information judiciaire maanaam ay enquête jëmale ko ci coowal Petrotim bi nga xam ne dañ cee tuddoon président Macky Sall Franck Timis ak Alioune Sall waaye ne ba tey ba suba ba gannaaw suba ci coow loolee yoonu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ibbi wuñ ci woon benn enquête ne sëgëm nag autorité yu bees yi tàmbale nañ di bee enquête jëmale ko ci kookee di Alioune Sall ne mbir moomee dañ ko war a daal di yaatal ba daal di ciy dugal coowal Petrotim bi nga xam ne ba tey sénégalais yi ku nekk ci ñoom day xaar ñu daal di koy delloo 400 000 francs ginnaaw li ni mel kii di Cheikh Amar di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu mu àndee woon ak chauffeuram homme de confiance am nekk en même temps garde du corps am bii di uyoo ci turu Ousmane Seck te ñu gën koo xam ci turu Bouba daa jëloon 37 millions de francs CFA daal di koy jébbal kookee ngir mu dem daal di koy fayal benn oto bu mu jëndoon ca Qatar waaye nag kookee di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba daa jëloon turu otom boobee daal di koy def ci turam kii di Cheikh Amar nag ginnaaw ba mu demee ba daal di xam di ni mel dafa porté woon plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba li ni mel moom moo sabab ñu amaloon seen procès jëmale ko ci coow loolee si li ni mel kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba ginnaaw ba mu jàkkaarle woon ak juge bi nga xam ne moom moo doon àtte coow loolee lu mu xamle woon foofee moom mooy que ne kii di Cheikh Amar en réalité jox ko woon 37 millions de francs CFA waaye ne 13 millions de francs CFA la ko jébbaloon te ne ba mu koy jébbal 13 millions de francs CFA yooyee da ko koo joxoon daal di ko koy may gratuitement nee nag li ni mel du gulet la ko kookee di Cheikh Amar daal di amal jëmale ko ci jëmmam ndax ne kii di Cheikh Amar daal dina koy njëkk a may ñeenti oto yi nga xam ne actuellement moom moo ko daal di moom ne tamit kii di Cheikh Amar daal dina koy may benn kër boo xam ne actuellement foofu la dëkk moom ak njabootam ne tamit kii di Cheikh Amar yàgg na ko jox ay xaalis yu takkoo takku ngir mu daal di koy jébbal ay dignitaires ci réewu Sénégal ne si li ni mel mus na ko jox xaalis bu takkoo takku mu daal di koy jébbal président Abdoulaye Wade waaye tamit ne jox na ko xaalis bu takkoo takku ngir mu daal di koy jébbal président Macky Sall waaye tamit ne jox na ko xaalis yu bëri yu dul jeex si nga xam ne da koo jëloon daal di koy jébbal ay kilifa diine ci réewu Sénégal te ne kenn musulee naa daal di dégg ne en réalité bu kii di Cheikh Amar jëlee ndogal daal di koy porter plainte ne daa am ku laxasu ci ginnaawam te ne ku laxasu ci ginnaawam du kenn ku dut ñaareelam bi nga xam ne moom la daal di tagg te muy Adama Sylla ne kookee di Adama Sylla ci bépp tolof-tolof bi nga xam ne actuellement kii di Cheikh Amar moo koy dund ci Sénégal rek ne kookee moom moo ko ci daal di dugal ndax ne kii di Adama Sylla moom moo jël kii di Cheikh Amar daal di koy booleeg Gaston Mbengue
daal di koy dugal ci cercle mafieux homme d'affaires yu daal di nekk ci réewu Sénégal ne si li ni mel kii di Adama Sylla dafa waxoon kii di Cheikh Amar ngir mu daal di koy jébbal 3 milliards de francs CFA bu ko defee mun nañoo daal di gagné lu tolloog 270 milliards de francs CFA ne si li ni mel nag kii di Cheikh Amar dafa jaayoon ay matériel am yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal waaye tamit ay matériel am yu bëri yu daal di nekk bitim réew ne si li ni mel daal dina siy jaay ay immeuble am yu bëri yu nekkoon ca France nee nag kii di Cheikh Amar ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi 3 milliards am yooyee ba tey mënu see daal di jot ne li ni mel nag moom moo sabab jabaram boobee daal di koy influencé ngir mu daal di jël aku plainte daal di koy teg ci ndoddam waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne nu mu xamantee bu baax moom ak kii di Cheikh Amar bu desoon seen diggante rek plainte du si daal di mës a daal di dox waaye nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi laajoon na kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba lu tax mu envoyé woon akub vocal si bi nga xam ne da doon jiiñ kii di Cheikh Amar daal di koy traité de sàcc si li ni mel nag kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba dafa tontu woon que ne rek ba muy envoyé vocal boobee dafa meroon te ne dafa mësoon a dégg ci président Abdoulaye Wade kookee daal di wax que ne kii di Cheikh Amar da koo sàccoon 500 millions de francs CFA ne si li ni mel la sukkandiku woon jaxasoog meram daal di koy envoyé vocal boobee. ginnaaw nag bu Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba yëkkatee kàddu yooyee ba noppi avocat wu Cheikh Amar bii di uyoo ci turu Basir Lo moom lu mu daal di xamal juge bi moom mooy que ne kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba ku ko gën a daal di nekk akub purux ci réewu Sénégal amul ndax ne kookee du gërëm ñami daaw mukk ne ak lu ko kii di Cheikh Amar defal ci àdduna bi yépp ne kookee moom moo wëlbatiku daal di koy sàcc ba noppi daal di koy jiñ akub sàcc ne kon ñoom lu ñuy daal di sàkku lenn la rek moom mooy que ne kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba daal di delloo kii di Cheikh Amar 37 millions yooyee mu daal di jël waaye tamit ginnaaw loolee avocat wu Ousmane Seck yi ñu gën koo xam ci turu Bouba ci njiitalu maître El Hadj Diouf ñoom lu ñu xamaloon juge bi doon àtte mbir yi moom mooy que ne seen client bii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba liñ koy daal di jiiñ amalu ci dara te tamit ñoom ne kii di Cheikh Amar borom baax la waaye jabaram bii di Amadou Sylla moom moo ko daal di dugal ci li ni mel donc ñoom ne lu ñuy daal di sàkku moom mooy ñu daal di bàyyi seen client bi ndax kookee amalul dara waaye tamit ginnaaw loolee procureur de la république bu daan teewee ci procès bi moom lu mu sàkku woon moom mooy juge bi daal di jël lu tolloog juróom benn weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kii di Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba ginnaaw bam sàccee 37 millions yi nga xam ne Cheikh Amar moom moo ko moom ba noppi daal di koy jiiñ sàcc ba tey si li ni mel juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir moomee daal dinay xamal ñaari camp yi que ne le 24 juillet 2025 bi ñu jëm si lay daal di joxe verdict jëmale ko ci coow loolee daal di jaar ci diggante kii di Cheikh Amar ak ki ñu dippee Ousmane Seck ñu gën koo xam ci turu Bouba. lii la ñu andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.